jarama Seexi Anta yaa gëm Bamba. sëriñ Sidi Maxtar Mbàkke ñu gën koo xam ci maam Cheikh Anta Mbàkke mu ngi gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan nekkee ci département bu Nioro région bu Kaolack ci atum 1866 waajuram wu góor di sëriñ Mamor Anta Sali Mbàkke wu jigéen soxna Anta Njaay boroom gaawaan comme ni ko ñu bari doon wooyee rakk la ci ki taxawal yoonu muridullaahi di sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul maam Cheikh Anta mokkal na alxuraan matale sàkku xam-xam ci wetu sëriñ Abdourahmane Lo Ndaam ak sëriñ Mamor Jaara dundam gépp daf ko joxoon sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nangu gum ko nanguloon déggal ko taxoon na it sëriñ bi joxoon ko lépp wóolu woon ko lool firnde gi moo di moom sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dëkk bi mu njëkk a sanc di Daaru Salaam daf ko mujjee rafaatale rakkam ji di maam Cheikh Anta Mbàkke mag ñi nettali nañu sax ne da cee boole lu jege téeméeri taalibe ay góor yàlla yu mat sëkk te tarbi woon sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul maam Cheikh Anta ci dundam baykat la woon doon na yëngu it ci njaay ak njënd li ni mel moo taxoon sax mu sanc ay dëkk yu bari ku yàlla mayoon la ci wàllum koom-koom waaye dafa jëloon lépp doon ci liggéeyal sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak diiney lislaam bëgg ak nangu gu mu nanguloon Cheikhul Xadim moo tax sax mu dem fekki woon ko ca Gabon fa ko tubaab yi yóbbu woon bi sëriñ bi ñibbisee maam Cheikh Anta Mbàkke teeru ko amal ngan gu rëy ci janvier 1903 bés boobu taalibe murid yi ne ci la ñu jot seen indépendance waykat yi nettali nañu ne keroog bés boobee maam Cheikh Anta Mbàkke tëral na lépp luy gàtt ngir terale ko ganam gi gannaaw ba mu làqoo fanweeri fan ak benn ci weeru décembre atum 1940 ci la ñu ko jébbal boromam ci Daaru Salaam njabootam gi nag di fàttaliku bés boobee at mu jot dimaasub tey bii nag ci la ñuy amal màggaluk Daaru Salaam taalibe yi jóge ko fu ne ci biir ak ci bitim réew di amal ay wàcce kaamil jàng xasida ak ay berndel lépp nag ci njiitalul sëriñ Abo Mohamed Mbàkke jamilan Mbàkke yaa wakiila awoolu rabbul arsi ma la woo